صلاة الذي في كل بسار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر أرجو لعبد يا Ahmadou Bamba a dit multiplie tes bonnes actions pour l'amour d'Allah autant que tu as besoin de son aide. Serigne Touba nee na nga bari say jëf yu baax ngir jëmmi yàlla sunu borom kem ni nga yittewoo ay xéwalam. Cheikh Ahmadou Bamba a dit la science utile est celle qui fait connaître à l'homme ses propres défauts de manière claire. Serigne Touba nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy bi tax nga ràññee say ayibu bopp ba noppi jublu si di leen saafara. صلاة الذي في كل بسار وفي سفر